li ci dess ma diko wax moy ñaan bu ngeen fi dé da ngay ni pertak da ngay ni nangam ak da ngay na wayé dé xéxal réew mi Omar Gueye domi señ mud domi cheikh ibrahima fall gi ñu wax señ ki fall señ mud mustapha fall taw cheikh ibrahima du tiaxal da doon xéxal france ci ndigalul cheikh ibrahima fall france la allemagne bëggona not tuba bi ñew ñaan ndimbal fi ci senegal cheikh ibrahima jël rak domam joxé ko ngir mu dem xéxal indépendance france ci la fatou domi alhadji malik du tiaxal sidi ahmed ci la fatou domi baye lay radiyallahu anhu du tiaxal ak mag ñudul jeex tiaray 44 lolo ko andi ñu sunu ñaata mam ño taxaw di wut indépendance france ba seen bakkan dess ci kon kay ñoñu wan nañ ñu ne waxuma la yow waye sax nit koy sekkal aduna sax buñ ko bëgge not deewal place am seigne touba cheikh ibrahima wan nañu ko alhadji malik wan nañu ko kon ku bëgge wañ ko wat biñu xoxal ci ay da ngay na ñak fayda ak da ngay na bëgg li ne ko suñuy mam dañu tudd ci tolu france doon xexal france indépendance deng ta ñing ko def ci seen digal yi wayjur kon nak ñun buñ koy defaat han Sénégal luñ nan lu jiwa jexul jogu fa lolo fi ne wa salam